doomu aadama kon am na fas wu rëy ndax adduna amul dara lu mu fekk mu sotti àjjana rek la lépp sottee waaye adduna amul dara lu fi doomu aadama fekk mu sotti kon doomu aadama moo war a sottal lépp lu mu fi jëriñoo. ci wàllu kon doomu aadama ni muy jëfe ci adduna ci wàll bi mu war a jox addunaam ak wàll bi mu war a jox boppam maanaam wàll bi mu war a jox àllaxiraam waxoon naa ne nit ki mën na jëfee ci yéeneem ak ci xamam jëfin woo xam ne li muy jëf te mu di ko jëriñ ci adduna ak jaamu yàlla lay nekk ci kaw yéeneem ci kaw ni muy xalaate lépp lu ne ci adduna anam ga mu yeewoo ci suñu borom ba takku ca ak anam gi mu takkoo ci moom na muy ormaale aji bind gi nga xam ne moo bind loolu ak yéene ji muy am ci sellal ci jëriñ mbindeef yi ak ni yéeneen di lambe mboolem képp koo xam ne kii kuy wax laa ilaha illallah nga ci lay àgg ci meloo woo xam ne lépp lu mu jëf rek jaamu yàlla lay doon ba ci ay nelawam ba ci ak yeewoom léppam jaamu yàlla lay doon. lu tax suñu borom deful dara ci adduna mu sotti ni mu bindee adduna ni mu waxee ne juróom-benni fan bind na asamaan ak suuf ci juróom-benni fan te yàlla nee na innama amru ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun gannaaw yàlla bu namee dara nekk daf naan kun rek loola nekk. ci fan yi ci gannaaw barkaati démb ci benn laaj bu ñu laajoon ci conférence boobu woon ci Ndar ci kun diggante kaaf gen nuun bi ak luy maanaam ak na mu demee ak luy diggaaleem ak suñu borom ak doomu aadama waaye ci li ma tax a jóg bari na rek suñu borom lépp lu mu nam day daal di daf koy daal di amal ca nam ko neexee rek lan moo tax kon bu muy bind adduna diggante suuf ak asamaan yi biddiw yi yëpp mu ne juróom-benni fan juróom-benni fan leer na leen ni du ay fan yi ñuy wàññi waaye nag ay atwaar la maanaam ay étape loolu lépp day tekk la ne adduna dafa sàkk ay sabab ak aada yu ñu jëflanteeg doomu aadama ba nga xam ne lépp lu am balay sotti am na fu mu war a jaar ak sabab lu ak sàkk bu ca war te du tëb àgg dafay toll ci ay tolluwaay ba àgg ñi nga xam ne jur garab bi mu toll ci di ënk ba génn toll ci di màgg dafa màggam yem mu toll ci di tóor ba di meññ ba ba muy màggat tolluwaay yooyu yëpp ba ba muy dee ba ba muy ba ba muy daanu yu yëpp di ay tolluwaay naka noonu nit ki di juddoo di nàmp di raam ba ba muy toll ci di dox ba ba muy mag am kàttan ba ba muy kàttanam di wàññiku ba ba muy néew doole ba ba muy dee mu wane ne adduna lépp lu fi nekk doomu aadama daf ci am wàll lu mu war a jëfe te it lépp daf ko jaarale ci yoon woo xam ne dafa am tàmbali am jaar-jaar ba egg loolu moom la joxe ne bind na asamaan yi ak suuf yi yëpp ci juróom-benni fan noppalu ñaari fan yi doomu aadama lay jox moom lay misaal wan ko ne bu dikkee ci adduna dafa war a sabab lu léppam yàlla soog ko cay fekk waaye yàlla lépp lottug di bind dara di ci am nangami fan noonu itam gannaaw takkul dara mu sotti ci adduna li ma waxoon ne roo yi biñ tàbbee ci yaram yi dañoo tawat noonu la jëfe xoli nit ñi noonu la ñu melal ci ak wuute am na yenn ci jëmm yoo xam ne aaju woowuñu yar maanaam soxla wuñu yar soxla wuñu jàngal mooy yonent yi ak ñeneen ñoo xam ne wuur nañ leen ak lépp te adduna bi ñoom mooy ñi nga xam ne seen roo tuuti la tawat yenn ci awliya yi Abdul Qadir Jilani ci al-Ghuniya misaale ne ko ku mel ne Uwaysul Qarani ak ku mel ne Seydina Xadir ñu di ñooñu da ngaa aajowoo yar bi nag mu ngi tàmbalee moo ji fa muy tàmbalee moo jiitu jàng yar moo jiitu jàng Abdullah ibnu Abbas booba xale tuuti la amagul juróom-benn at amagul juróomi at du lekk ku nekk mu teg fa loxoom ci bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kul mimmaa yalika téye loxoom ñu xam ne loolu ta'dib la maanaam yar kon tàmbali ne xaat ka xel matagul jàng sax jotagul kon yar moo jiitu loolu lépp yar nag nee ñu ci la texeeg nit ci aju ak texee din ci lay aju kon yar ñi nga xam ne ñooy njëkk a gaxandu doomu aadama bi ñëwee adduna mooy ndey ak baay ak ñi mu dëkkal ñoo
jiit ñoom la seen xaq seen dawaar seen war-war ñoo njëkk a taxaw seen war-war a njëkk a taxaw loolu dana wane ne responsabilité wajur ci doomam lu réeréew la ndax dana layoog moom ëllëg lu tax ba ma juddoo tuddiwoo ma tur l'islam wu rafet dana layoog moom lu tax yaruloo ma yarul islam bu mat dana layoog moom lu tax teguloo ma ci yoonu jub dana layoog moom lu tax ba ma matee denculoo ma dana layoog moom layo yu bari yoo xam ne yii luñ ci sàggan kooka dana ko yey te bu keroogee baale amatul kenn du baal sa morom dara bis boobu nga xam ne ku seen sa doom daw ku seen sa baay daw loolu moo wan ne bale amul te keroog fu am sa morom amee xàq da nga ko jàpp ci moom kon nit ki bu bëggee ay responsabilité mat ci wajuram wala ci doomam na taxaw ci yar ko ndax mujtama bi ñu nekk maanaam société bi bu ku nekk yaroon sa doom na nga ko waroon a yare mu yaroo na mu war a yaroo coono yu bari du am te kon kenn ku yaroo diku du am mu ngi tàmbalee ci ndey bu melee na mu war a mel dana jaarale doomam ca waxtu nga xamee ne moom dong ak moom kenn du ko ca fekk dana ko jaarale fa nga ko war a jaarale ba cërub baay ak si ba cërub ki koy yar ak si waaye su fekkee ne xale yi dañ leen a bàyyi ak mbedd mi rek bàyyi leen ak seen bopp ñoom ñooy yar seen bopp waaw te yar gi mu koy yar war na jëmbat ci xolam ndax dañoo wax ne jàngal xaleel mooy jàngal ko ci waxtu ndawam mu mel ne daj nga gas ca mbind du rax mukk jàngal mag nag mu mel ne bind ci ndox ku ca bind du feeñ day far booy bàyyi ba sa baaraam bi lu mu romb rek mu daal di dajalawaat mel na meloon mu ne walaw falaqu qalbal muallimi istiba la ulfiya fihi al ilmu ka naqshi fil hajar bu fekkoon ne xaroon nañu xolu ku ñu xamal te ba muy ndaw daanu gis ne xam-xam bañ ko joxoon mu mel ne lu ñu gas ci mbir moo xam dañ ko bind ci kaw doj maanaam gas ko ca war na jëmbat kon ci xolam ragal yàlla jëmbat ci xolam bëgg dëgg bëgg njub ndax nee ñu keroog yamal xiyaam la ñu njëkk a teg ci balance bi mooy jikko kon bu jikko rafetee dana diisaay boo xam ne dana mën a tax yeneen jëf yi ñëw du amati poids bu fekkee ne dafa féewoo ak moom war nañu ko xamal toroxlu bañ a yëkkati boppam ngir dindi rëy ci xolam su ko defee ragal yàlla dina dugg ndax xam-xam ak jëf ak xalaat mooy indi ragal dana xëcc ragal yàlla suñu borom nee na alam tara anna allaha anzala min as-samaa'i maa'an fa akhrajna bihi samaratin mukhtalifan alwanuha wa min al-jibali jududun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa min an-nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuha kadhalika innama yakhsha allaha min ibadihi al-ulama inna allaha azizun ghafur wane ne ni ma daan waxee di dellu ne dara ci adduna neenu lu ci ñëw am na secret bu waral suñu borom bari na yu indi ci adduna yoo xam ne dafa bëgg jaam ñi waaru ci muy wane ne am na waar yoo xam ne borom xam-xam rek ko mën a dindi ba génne ko ci kaw jëf yi doon tey suñu borom jëf ci ko mu wane ne xanaa gisu leen ne suñu borom wàcce na ndox ci asamaan sotti ko ci suuf génne ci biir suuf gàncax génne ci garab génne ci ay meññet yoo xam ne yu wuute la yi meññet neex yi naqari yi wex yi saful dara sàkk ay montagne yi sax ci kaw suuf montagne yi buñ ko gasee li nekk ci biir wuute am ci ay garab raisin yoo xam ne doom yu weex tàll lay génne yi doom yu ñuul kukk sàkk ci dund ak yi juri këriñ yoo xam ne seeni jëmm day wuute biir ak biti seeni jikko wuute mu ne ña ragal yàlla dëgg ragal ci jaamam ñi mooy ña ko xam kon dafa wane ne doomu aadama dafa war def tafakkur maanaam xalaat lépp lu yàlla bind daf see war di ca settantal xikam bi nekk ci biir di ca waaru ndax nee ñu ngëm gi nga xam ne dafa dikk te ci gannaaw méditation la ñëw moo gën a dëgër ngëm gi nga xam ne dafa ñëw badihatan nee ñu yonent yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam am na ak wóolute te booba kenn yónneegu ko ndax
bi alquran di wax wa kazalika nuri ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna min al muqinin falamma janna alayhi lil ra'a ko man qala hadha rabbi bi nga xamee ne ibrahima ci jamono ji mu juddoo dañu daan rey liir yi ngir xew-xew ba mu juddoo ñu denc ko ci xun ba mu xàmmee tuuti ba mu njëkkee génn guddi la génn guddi yi la xool moom la njëkk a gis ci asamaan ne lii de mooy sama borom guddi ba mu gis mu gën a rëy mu ne kii de mooy sama borom ci leeru xolu yeneen xam na ne am na ku ko moom am na ku ko sàkk ci leeru xolu yeneen xam ne ci ne li ko sàkk lu leer la war a doon tarafet lu féete kaw lépp la ci gisam ci adduna li ci gën a kawe mooy biddiw bi nga xamee ne toog na di xool biddiw bi di ko seetantal ba biddiw bi suux mu ne man daal sopp ma yàlla ji suux kii du sama borom weeru fekk mu ne waaw kay kii kon mooy sama borom weeru fekk mu waxee na mu waxee woon jant bi fenk mu ne waaw kay kii ëpp kii gën a leer kii mooy sama borom jant bi soog mu ne man daal ki ma sàkk te moom ma bu ma gindiwul danaa réer kon ci xalaat yooyu nga xam ne moom la Ibrahima xalaate ba xam ne am na lu ko bind ba jox ko ay meloy mat la ko bind ba séenu ko fa mu ko séenu nga xam ne moo tax suñu borom ne wala qad aatinaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunnaa bihi aalimiina Ibrahima jox nañ ko am njub bu njëkk maanaam ci waxtu ndawam te xam nañu fa mu jaar ak fan ko jaarale ci kaw wéet di xalaat mbiri suñu borom ba xam suñu borom xamee ci suñu borom ci settantal ulama yi dañoo wute ci ne ndax suñu borom mën nañ koo xam ci loo xam ne jaare wuñ ko ci li mu bind wala mën nañ koo xam mënuñ koo xam mukk lu dul jaare ko ci li mu bind am ci akabirul ulama yi ci awliya yi ñaar ñoo xam ne wute nañ ci gis-gis Imaamul Xasaali nee na suñu borom mën nañ koo xam te bañ ko jaare ci mbindeef yi Muhyiddin Ibnu Arabi nee na suñu borom kenn mënu koo xam te jaare ko ci mbindeef yi xam nañ ne Muhyiddin Ibnu Arabi ku bari woon xam-xam la ndax nee na te ku suñu borom joxoon ay secret la ndax nee na wali yi nga xam ne suñu borom daf leen a jox ci xam yàlla ci yëg màggam bi loo xam ne dana tax ñu toog ba sooy ruuj yéen mu ne suñu borom dabaatal leen ñu dellu dundaat mu ne ñooñu liñ ci amee day ilaahi du tabii man mi nga xam ne li ma ci yàlla jox tabii la buñ ci sompoon lu tuuti teg ko ci asamaan yi juróom-ñaar dana ruy te man yëngaluma sax ba Muhyiddin Ibnu Arabi moomu moo ne suñu borom kenn mënu koo xam te jaari ko ci lim bind ci xalam ak seetantal ak xalaat maanaam méditation Hujjatul Islam Imaamul Xasaali ne suñu borom mën nañ koo xam te duñ jaare ci mbindeef yi kenn ku ci nekk da nga am misaal sa yoon wa nga jaar Imaamul Xasaali xam ngeen ne dafa sikkoon lu jiitu Descartes moom moo jiitu Descartes ay siècle sikki sàkk bi mu sikki woon itam dafa ne woon gis na doomi nasaraan yi buñ juddoo ba màgg nekk nasaraan doomu yahud yi buñ juddoo màgg nekk yahud moom itam doomu jullit la ba mu juddoo màgg dafa nekk jullit ndax gis na ndeyam ak baayam ak ñi ko jàngal ak ñi ko yar ak dëkk bi mu nekk bépp mu jullit rek mu nekk jullit kon ñee itam na mu def rek la ñuy def ana lan moo ko teg tañ ne kon am na benn avantage ci ñoom ndax moom itam bu juddoo woon fa ñu juddoo day def ni ñuy def mu daal di sikki sàkk léegi ban diine kon mooy diine bi wér gannaaw nit ki fa ko yàlla def mu juddoo fa rek la fa nekk lay xam ñooña lay topp kon moom amagul dara lu ko wóor mu dem ba di ci sàkk sax ne moom nit fan lay xamee lu koy jox xam-xam ba mu xam ndax yàlla am na wala amul wala lii moo jub wala bii mu ne déet ndax nit ka fu mu jëlee xam-xam mu ne xam-xam mu ngi njëkk a tàmbalee ci xawaas yi maanaam sens yi gis dégg maanaam fóon ba mu jeex mu ni sens yi nit ñi amee ñëpp day nax nit kon mënuñoo sukkandiku ci ñoom ba wane ne lu muy wax dëgg la ndax lanu xam ba mu wóor ñu ba mu mën noo jëriñ ëllëg mooy xam-xam bi nga xam ne da nga koo mën a waat ñi nga xamee ne fukk gën a bari ñett ba su adduna bépp dajaloo woon des ci man bu nekk pour bëgg laa gëmloo ne ñett moo gën a bari fukk du tax nga sikki sàkka ci mu ne loolu xam-xam bu wóoree noonu rek mooy di jëriñ nit te mooy li ko mën a sowee te man loolu aw ma ci dara mu ne nag kon man jaaxle naa ndax bu ñëpp ne ñoo ne ci dëgg te amul kenn koo xam ne ci du jàpp nga ne yow yaa ne ci dëgg ñu ci def ñëpp ci jaaxal kon lan moo mën a wax maa ngi ci dëgg man mu daal di gis ne kon nit ñi fu ñu jëlee xam-xam maanaam li ñuy gis lépp di jàpp ne li ñu gis dëgg la tax wóorul ndax da nga romb ker mu taxaw nga àttana waat ne
ker gi yokkuwul wàññikuwul dafa ne dégg waaye boo demee ba mu yàgg nga dellu si waat da nga gis ne ker gi weesu na fa mu ne woon kon gis ci boppam day nax nit te moo gën a dëgër ci li mën a wan nit ab li mu xam mu ne itam waa guddi itam da ngay xool seen bi ci asamaan mu tuutee ne dërëm nga gëm ne lu tuuti la suufa bu ëpp te am nañu ay brahil hëndasiye yu ñu yëral ne benn bu ci nekk moo ëpp suuf si nangami yoon kon gis ana fan la wóore mu ne déedéet sax léegi doon naa nelaw sànq ma gis ne dem naa ci dëkk bu kéemaane bu rafet ma gis kër yu rafet gis ay tool yu rafet gis fa ay rafet yoo xam ne gëmoon naa ne lii lu am la waaye ba ma génnee ci aalam boobu maanaam génne ci aalamu nelaw dikk ci aalamul yàqati mooy aalamu yeewu gis naa ne yeewu fenloo na nelaw ba wane ne loola lépp dara du ca dëgg est ce que amul beneen aalam boo xam ne bu ma fa demee dana fenloo ba may doon ci àdduna la fa nekk dafay gën a wóor ba ni nga xam ne yeewu gi ma yeewu na mu fenloo gën ci ma doon gën ndax amul mu ne tey ñàkk xam loolu tegtalewul ne loola amul mu ne nag loola kon fan laa ko mën a gisee fan laa mën a xamee dara lu ma tegtal ne am na beneen aalam boo xam ne moo gën a dëggoo dégg nga aalamu état de veille mooy aalamu yàq bi fii mu ngi mel ne ni état de veille gën a dëggoo dégg nga état de somme maanaam nelaw mu gis na ci alquran fi mu jindee ne fa kashafna anka ghitaa'aka fa al-yawma hadiidun am na ko alquran di waxee doomu aadama tolluwaay boo xam ne bu fa àggee dana ko ne léegi muru nañ siiraay ni la teewoon a gis dëgg léegi sa gis bi lu sore la tey Muhammad itam am na fu mu wax ne annaasu niyaamun fa izaa maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw bu ñu dee la ñuy yeewu kon nag am na beneen aalam boo xam ne buñ fa demee aalam boobu moo gën a wóor aalam bii ñu nekk yeewu ñi nga xamee ne aalam bii ñu nekk buñ ci nekkee tey yeewu moo gën a wóor buñ dee nelaw ci loolu nag la tàmbalee di gindiku ba nee na moom li ko delloo ci dëgg nee na bi nuurin qazafahu llaahu fi qalbihi leer boo xam ne yàlla daf ko sànni ci xolam kooku looloo tax mu ne kon nit mën na xam yàlla te du jaare ci mbindeef yi kooku mboolem lu nekk ci mbindeef yi lu mu mën a xam gëstu ci xam-xam laajte na ba tàyyi def na xalaat ba tàyyi def na lu nekk te taxul mu gis dëgg ba mu soog suñu borom mu fab leeru ngëm sànni ko ci xolam mu dal di gëm ñi nga xam ne noonu la Cheikh Ibrahima waxe woon ne bi nga xam ne ñaari tàgge yooyu ndeyam ak séeram wala baayam dikkee na ko mu dal di am ébranlement dal di gëm ci sax si te amul benn tegtal wala benn ay brahim maanaam ay xalaat wala ay lay yu mu indi pour ne gëm na lu dafa jékki-jékki rek dugg ci xolam naka noonu itam ñi nga xam ne ku mel ne Jean-Jacques Rousseau ak ñu bari ci nga xam ne seen gëm daf leen a dikkal noonu la Xasaali yi waxee Muhyiddin Ibn Arabi moom nee na kenn mënu la gëm te jaayewoo ci mbindeef yi ak ci seetantam ak xalaat ak jàng kooku mooy bi nga xamee ne génn na ci xalwaam yi te ne jëlee na ci xam-xam yoo xam ne ñuy jàng mënuñu koo amee ci njàng fekk na Ibn Rushd mooy Averroès da ko tubaab yi wax benn philosophe la woon maanaam philosophe boo xam ne ci arab yi jullit la woon nekkoon na ci ku bari xam-xam ku xam philosophe baaye Muhyiddin Ibn Arabi xaritam la woon moom nag daana dégg Ibn Arabi booba xale bu ndaw la bu am ñaar fukki at amagul sax mustaas amagul sikkim ñu di ko dégg bëgg koo gis bàyyi Ibn Arabi yónni Ibn Arabi ci Ibn Rushd maanaam Averroès pour mu gis ko ngir ñu gis ci te waxtaan bu ko gisee fekk na mu ngi toog di jàngale bu ñu ko séenee mu ñëw mu jóg dogale ko ne ko Ibn Arabi mu ne ko waaw wala déet Ibn Arabi ne ko waaw mu daal di reer mu ne ko déet mu daal di jox daal di mer diggante waaw jooju ak déet jooju Ibn Arabi ne ko diggante waaw ak déet ci la roo yi rote roo yu bari ci la ñu doon rootee di rot lan mooy maanaam waxtaan woowu bi nga xamee ne daf ne ko waaw wala déet mooy mu def koo laaj ne ko ndax jàng xam li yàlla wax ci alquran xam hadis yonent bi farlu jàng itam philosophie jëfandikoo sa xel ndax doy na pour nit ki mën a mucc mu ne ko waaw ba noppi ne ko déedéet waaw ji liñ ci jublu moo di loolu mën na tax nit ki mucc waaye mucc gëm nga xam ne mooy dëgg mucc mooy xam yàlla te xam yàlla dëgg da ngay def tafakkur dugg xelwa tarbiyewu jaar yoonu tasawuf soog a àgg ci yàlla dëgg moo tax mu ne ko déedéet bu ñu ko nee waaw nag te mu ci kontaan bu ñu ko nee déedéet moo am naqar mu ne ko nag diggante waaw jooju ak déet jooju ci la roo yu bari rote mooy suuf yi nga xam ne dañ leen a rey ci kaw wax yoo xam ne seen diggante seen borom la may yi leen seen borom may ak gis boo xam ne noonu la ñu gisee mbir yi ñu wax ko ahlu sharia gise ne loolu sax sharia la te ñagub sharia la
te loolu wedd wax yonent bi la te reye ca war dañu rey leen loolu mooy diggante waaw jooju ak déet jooju ca la ruu yu bari rote kon ko ne nit ñi ci ay daraja yu bari dañu wuutantee ñii dañoo jaar ci ñii jaar ci kenn ku ci nekk ak la dëppoo sa ay mbir mu nag bi ne innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama borom xam-xam yi dëgg rek ñooy ragal yàlla dëgg ragal ko ñëwaat kan mooy aalim boobu xam ne moom la suñu borom wax ne mooy gëm dëgg gëm mooy jox ngëm yàlla dëgg xaqam gi nga xam ne moom la sàkk ci doomu aadama mu ne aalim boobu mooy xam li yàlla ak yonent bi wax ba noppi te xolam fu mu toll di féey ci xaqaa'iqi diine maanaam ci diine la lay dund ci lay noy ci lay waxtaan ci lay wëlbatiku ci lay dem ak dikk ci la léppam féetale maanaam lépp mu ngi teewal xalaatu yàlla xalaatu ëllëg ci xolam fu mu toll rek di ko génn mukk ci xolam ak ci xelam ak ci ruuxam kooku mooy ki nga xam ne mooy jox yàlla xaqi ragal bi nga xam ne moom la doomu aadama war a def ci moom loolu moo tax ñu ne al aalimu duuna maa yaqulu wal aarifu fawqa maa yaqulu aalim nag li muy wax àggu ca xam-xamama ca àgg waaye dara jaam àggu ca ndax daf lay wax waxi yonent di la wax waxi yàlla te dana la wax loo xam ne xaqiqa ba dëgg moom si boppam xamu ko daf koo nekk rek ni nga ko waxee ak ñi nga xam ne noonu lañ ko caraaxee bu waxee ko noonu aarif nag dafa wees foofu ba fa mu àgg fépp nag mën koo wax ndax benn du xaj ci bopp ki mu koy waxal wala buñ ko waxee dana ko teg yéefar wala moom ci boppam lamiñam ak ci lamiñ yi nga xam ne moom la namp di ci wax mënu la am baat yoo xam ne mën na misaal dëgg xaqaayiq yi nekk ci xolam ba mu xamee ko na nga xam ne noonu la ko mën a waxee ndax loolu moo tax Seydina Aliyu Zeynul Abidina xam ne doomu Seydina Useynu la mu ne woon inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay laa yara daaka du jahlin fa yastatina wa qad taqaddama fi hada abu hasanin ila alxusayni wa awsa qablahu alxasana ya rabba jawhara ilmin law abuuxu bihi la qila li anta miman yabudu alwatana wala staxalla rijalu muslimuna dami yarawna aqbaha ma yaatun wa xasana sama xam-xam dëgg la ca gën a sell la ca gën a xóot dama koy nëbb ndax bugguma jaahil dégg ko di ci fitna wu mu di ko teg fitna ndax bari na këri xam-xam yoo xam ne bu ma ko wax feeñaloon daañu ne ma yow kat jaamukatu xërëm nga da ngay jaamu lu dul yàlla te kon borom xam-xam yi daañu daganal sama deret daañu ne reyewaat ci man te lii ma jëfe ci nii ma xam Ali ibn Abi Talib digaloon na ko Seydina Hasan te man itam maa ngi nii di ko jëfe gannaaw loolu itam xamal ne ko Ousseynou bi nga xam ne mooy sama baay xam-xam boobu yàlla doon loo na ma ko ci moom ndax Seydina Aliou nee na dugal naa sama lamiñ ci sama biir gémmiñ junni bunti xam-xam ubbi ko ci sama xol juñ naa ci xàq li ñuy jaamu ne suñ ma tegaloon njeganaay danaa toog ci njeganaay la atte tawreet ci tawreet atte waa linjiil ci linjiil atte waa zabur ci zabur atte waa alquran ji ci alquran ji juñ naa ne su ma suñu borom mayoon ndigal fatihatul kitaab bi rek danaa ci sara téere yoo xam ne dana diis ñeent fukki gëléem mu ni boobu xam-xam mooy xam-xam bi nga xam ne kenn du ko bind ci téere te yoon wi nit ci di jaar ba am ko mooy ñi jaar ci yoonu tasawuf awliya yi la ko suñu borom di dencal mooy xam-xam boobu nga xam ne yàlla daf koo gardeel ñi mu sopp ñi nga xam ne jaar nañu aw yoonam moo tax mu ne wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana daa ñi nga xam ne jihaar nañu dëgg jihaar ci sama yoon danaa leen jubale ci sama ay ngir jihaar jooju nag mooy jihaadul akbar ndax ñaari jihaar am jihaar ju mag ak jihaar ju ndaw fab sa jaasi di xeex ak noonu yàlla yi di leen rey jaay sa bakkan jaay sa deret ngir yàlla jënde ko àllaaxira loolu mooy jihaar ji yonent bi tudde jihaar ju ndaw jihaar ji nga xam ne mooy jihaar ju mag mooy jihaar ji nga jihaaree sa bakkan nga xam ne sa diirub dund la ndax kee ay saa rek la nga jóge ci di ñëw noppalu kii nag sa diirub dund ngay xeex ak seytaane di xeex ak sa bànneex di xeex ak adduna di xeex ak lépp loo xam ne lii daf lay tàggaleeg yoonu yàlla wala mu di la jàddaloo nga xam ne loolu jihaar la joo xam ne ba ba saa di taxaw la du jeex mukk te moo gën a nekk ndax wuuteeg sa bànneex la wàññi say nelaw wàññi bëgg foo bañ a dem foo bëgg a dem wàññi sa bànneex lépp nga wuuteeg moom di wut yàlla doolu jihaar mooy jihaar ji gën a mag damaa dem di fii mu dundee ci àdduna kon war a wattandiku boromam war a wattandiku itam moromam mooy moroomi doomu aadamam yi mu dëkkal
mu di leen war a wattandiku ñaari wattandiku ngir bañ leen a ameel xaq wattandiku it ngir bañ a ameel yàlla xaq ndax yàlla mi leen bind moo leen moom kon alala ma ku yàq alali jàmbur tooñ nga kooka loolu moo tax ñu araamal lépp loo xam ne lii dafa jóge ci yow jëm ci sa moroomum jaam moo xam jullit la wala yéefar ci lu koy lor tàmbalee ci jëw metti na tiis boo xam ne bàkkaaram suñ boroom ñirale na ko lekk médd jaam bi ngay jëw mu dee nga lekk yàppam noonu la suñu boroom ñiralee jëw jaam bi te Ahmadu Bamba wax na ci al-Jawharu Nafis wa qaala xayrul anbiyaai takarruran li nuxbati nisaa'i lamma limra'atin atathaa qaalat haadihi sabiilun zayduhaa faqaa'at fa saqatat mudghatu lahmin fa xalas sallallahu alayhi wa sallam ma hada sharaf bi annaha law sada'at la budda min duxuliha naara ila al-mawti ya'in wa la tufiduha lada al-jalili nisbatuha sama ila rasuli mu ne ci gën ci yonent yi mas na ne waccul takraar ko muy wax ak ci ñu tànn ci jigéen ñi mooy sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha jamono ba nga xam ne amoon na benn jigéen bu ñëw ci ñoom waxtaan ak ñoom bay dem mu ne ak gudd mbubb mu ne ko xaaxtandikul mu xaaxtandiku lumbu deret génn ci gémmiñam wadd mu ne ko gis nga lumbu deret yii mooy bàkkaaru jëw bi nga ko jëw boo ko wanaasu woon yomal xiyam faw nga jaari safara te askane gi ngay askane ci man du la jëriñ dara mun laa jëriñ lenn lu tax nga bañ a jaari ci foofee mooy wala tufidu halal jalili nisbatuha sama ila rasuli donc kon jëw ci boppam ak rambaaj ak neen ak lekk alal nit ñi ci lu dul lu tey seen bakkan te noonu fenn lépp dañ koy xiyaas dañ koy peese ëllëg ndax ay bàkkaar la moo tax Cheikh Ahmadou Bamba ba tey wax ne laa taltamis min uyubi nnaasi maa sataru fa yahtika allahu sitran an masaawika wadkur maxaasina maa fihim ida sutiru wala taib ahadan minhum bi ma fika bul di sàkku ay bi nit ñi di ko seet di ko xam wala nga di ko xam ba noppi di ko wax nit ñi nëbb bu ko feeñal boo ko defee kat suñ borom mën naa xotti sa sutura suñ borom mën naa xotti say ñaawteef wane ko ba ñëpp gis ko ndax jaam boobu nga def noonu buñ leen tuddee daal ku ci nekk na ngay wax la gën a rafet ci li nga xam ci moom waaye bu ci ayibal kenn ci ñoom dinaa fii ka am na ñetti jamtal maa ji di ndollant muy bi fii ka maanaam ci sa gémmiñ bul wax ci kenn lu ayibal lu koy ayibal wala dinaa fii ka ci leen li ne ci yow maanaam ayib yi nga leen di ayibale yooyu ayib ñu ngi ci yow wala dinaa fii ka maanaam ci cër yi ne ci yow moo xam da ngaa piis ci sa bët pour ayibal ko wala da ngaa jiw ci sa loxo wala da nga wax ci sa lamiñ ñett yooyu yëpp bu ci nekk jamtal na ko te yëpp ànd na ci di dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut képp ku gëm yàlla gëm bis bu mujj ba buy wax na wax yiw rek na wax lu rafet rek wala mu noppi aada yu ñaaw yu bon yi lu mat a muslu la meloo wa muy roccee ruuxu ku texewul bu ko sidnaa ji buru jiitoon xam